بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy bindub téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom ñett muy numéro 128 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci kon ay histoire yoo xam ne dañ koy nettali muy histoire ay nit ñu fi jàlloon nekkoon ci yoon wi yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam moom la ñuy jël histoire am comme niñ leen ko waxe woon ci bind bi weesu moom ci yonent yi la bokk yàlla jaarale ko ay jaar-jaar yu xaw a tar waaye bam ko muñee borom bi tabaraka wa taala àggale ko fam koy àggale suñ borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ñu nettali histoire am ci saaru yi nga xam ne mooy suuratu Yuusuf histoire am mi ngi tàmbalee ci moom yonent yàlla Yuusuf yàlla def ko mu gént ak gént bi mu géntee gént gi mu nettali ko baayam suñ boroom wax ko ne id qaala Yuusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidin dafa wax baay ba ne ko man daal dama gént gis fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñoom ñépp ànd di ma sujjootal ñoom ca seeni diine nit ki doon na mën a sujjootal nit sujjoot boo xam ne pour nuyu ko la du doon sujjootu jaamu waaye sujjootu nuyu ko mu ne loolu daal la gént naka mu ko wax rek baay bi yàlla moom xamal na ko ni muy firee gént gi mu ne ko bu ko nettali mukk sa mbokk yi xam ngeen ne Yuusuf alayhi salaatu wassalaam dafa amoon ay mbokk moom it dafa amoon rakk ju ñuy wax Benyamin ñoom ñaar nag la baay bi gënoon a bëgg ca ña ca des
ñoom ñaar ñi moom baay bi da leen a tegoon foo xam ne fu sori la ci ak mbëggeel. ña ci des nag bëgg na leen waaye nag ak guñu fii loola nag moo jural yonent yàlla Yusuf mi ay natt yu mettee metti jural ko it sax seen rakk jooju. moo tax ndaka mu nettali gént gi rek baay bi ne ko bu ko nettali sa mbokk yooyee ndax kat boo ko defee danañ la fexeel. qaala yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kaydan inna sheytaana lil insaani aduwwun mubiin. nee na ko boo ko nettilee dañ lay fexeel te seytaane day noonu nit la. Yuusuf daal di nëbbu gént googu. gént gi la mi firi moo di ne ñoom ñii di mbokkam yi ak waajuram yi danañ dem ba di ko sujjootal maanaam Yuusuf nekk kilifa gu mag ñoom ñépp ñu sujjoot ci suuf ngir nuyu ko loolu lay firi. moom nag baayam da ko bëggoon ba nga xam ne du nangu mu tàqalikoog moom dem fenn ndax bëgg gu ëpp gim ko bëgg. yàlla yi may ko ci taar loo xam ne yéeme na loola tax taar boobu it dana ko jural beneen balaa boo xam ne dana ñëw ci kanam. mbokk ya daal di réunion seen biir daal ne daal ñun suñ baay lu tax muy gën a bëgg Yuusuf te ñun ñuy am mbooloo. suñ baay daal dafa sànku jël kenn ci ñun di ko gën a bëgg ñun duñu jox wàccuwaay booba. léegi loola lu mu leen jural iñaan daal di tàmbali am. ñu ne comme que seen baay moom lañ gën a bëgg mook rakkam joojee di Benyamin kon nañ leen rey. bañ réunion loolu la ñenn ca ñoom wax uqtulu Yuusuf rey leen ko wala bu ngeen ko mënta rey it ngeen jël ko sànni ko fu sori aw itrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum. nee na loolu bu ngeen ko defee yéen doo nga fi nekk seen baay yéen doo nga lay suñ baay ñun doo nga lay gis bu ko defee danañu bëgg waaye fii ak mi ngi gis Yuusuf mii moom ñun duñ mën a am wàccuwaay mukk ci xolam. gis nga loolu day faral di dal ñaare ñépp ñoo xam ne dañuy bokk dara comme masalan ay wujj léeg-léeg nga gis mu dal leen wujj woo xam ne day fexeel weneen wujj wa ngir jële ko fa ngir mën a jël place ba mu amoon ca xoolu borom kër ba. comme nii muy dale it encore ñoo xam ne masalan ñoo bokk baay te bokk ñu yaay wala sax léeg-léeg ñiy jàng dana leen di dal wala ñu bokk liggéey nga gis ci koo xam ne day fexeel ka ca des ba mu jóge fa ngir nag moom mu war a mën a yore place ba mu yoroon wala mu doon directeur ba wala mu tekki fa. kon loolu foo ko fekk rek iñaan moo ko lal muy kii am na ab wàccuwaay boo amul nga ne danaa ko fi jëlee ngir am boobu wàccuwaay. kon ñii loolee leen dal iñaan moo leen dugg ba Yuusufa yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam wàccuwaay bii mu am ci baayam ñu ne na ko ñàkk donte bu laajee rey ko wala ñu jël ko sànni ji ci àll bu sore bu ko defee ñun des ak suñu baay bu ko defee danañu bëgg te xamuñ ne loolu ñu def day tax sax seen baay gën leen a bañ ndax nit it boo ko xañee lam gën a bëgg bul jàpp ne mukk da lay bëgg waaye da lay bañ. biñ waxee loolu seytaane moo leen sax mbir yu mel noonu waaye ànd ak loolu ñoom ñuy wutal seen bopp ngànt naan wa takunu min ba'dihi qawman saalihin def leen loolu bu ngeen paree nag daal di baaxaat maanaam tuub daal di delluwaat ci yàlla baaxaat.
waaye kenn ca ñoom ne leen déet bu leen rey Yuusuf de waaye jël leen ko ngeen sànni ko ci ab teen yi ci àll bi nii di ngeen seet teen boo xam ne man ngeen ko caa dugal ngeen dugal ko ca bu ko defee ñi nga xam ne ñooy njëgg yi nga xam ne ñooy romb njëgg mooy ñi nga xam ne dañuy yor ay gëléem yu bari wala yu mel noonu di tukki nga xam ne dañuy romb teen yooyu ngir di fa root ak yooyu ñoom buñ ñëwee danañ ko gis jël ko daal koy jàpp jaam yóbbu def leen loolu waaye bu leen ko rey léegi ñu daal di dëppoo ci pexe moom léegi nag mu des ndaka la ñuy def ba jël si ko ci seen papa ba génnee taqali ko ak seen papa parce que seen papa moom aal ñu Yuusuf ñu yóbbu ko loolu du tax mu jox leen ko day laaj teg ay pexe ñu ñëw ci moom ne ko qaalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yuusuf wa inna lahu la nasihun yow suñu bàyyi lu tax doo ñu wóolu ci Yuusuf mii daal te moo ne ñun de ak ñuy baax ci moom ci laa biire ko ci taxawee mbiram yépp léegi daal arsilhu maana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu la xaafizun suba dama ñoo bëgg nga bàyyi ko mu ñëw ànd ak ñun dem bu ko defee mu mën a fo sax ndaxte moom toujours rek nekk ci kër gi rek bàyyil mu ñëw bu ànd ak ñun ci àll ba bu ko defee mu mën a fo mën a ànd ak ñun te moo ne danañ ko sàmm de waaye papa ji xel mi dalul mu ne leen dama ragal bu ngeen demee ngeen sàggan ba till yi lekk ko àll bi daa bari till te dama ragal till yi lekk ko qaala inni la yaxzununi an tadhabu bihi wa axaafu an yakulahu dhi'bu wa antum anhu xaafilun mu ne dem gi ngeen koy yóbbu gi ngeen koy yóbbu noonu rek daf may metti maanaam kii moom bëgguma tàqale koog moom ñaareel ba bu ngeen ko yóbboo it dama ragal till yi lekk ko bi mu waxee loolu ñu daal ne ko till yi de bu dee mën nañ koo lekk te fekk ñun ñuy mbooloo kon de ñun ñu perte lañ qaalu la in akalahu dhib wa nahnu usba inna idhan la xaasirun noonu daal lañ nekk di baab góor gi bam nangu waaye sax nangu ñàkki pexe rek nag mooy amul lum leen layam yi mu teg yépp dindi nañ ko xamul lu muy def mu bàyyi ñu yóbbu suñ borom bi ne falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb nee na bañ demee ñu daal di ànd dëppoo ci ne nañ ko daal di sànni ci teen ba ñu daal ko fay dugal waaye biñ koy dugal noonu suñ borom bi wax yu Yuusuf xamal ko ne ko lii ñu def de da nga yàgg da nga dem ba di leen ko nettali kon loolu day dalal xelu Yuusuf ci ne ko nikkul ni sax faatu moo jot wala dara waaye yii ay nattu la yooyu jaar te moo ne kat boobu Yuusuf gone gu ndaw la xoolal kon moom nattu yi ni mu teelee tàmbali ci moom gone gu tuuti ànd ak say mag ñu yóbbu la ba ca àll ba tàqale la ak sa papa yemuñ ca ñu daal di lay fob sànni ci teen ci gone gu tuuti bañ ko sànnee ci teen ba ñu ne buñ daal di delloo noonu rek du baax fuñ jaar teg ay pexe yoo xam ne day tax góor gi muy papa Yuusuf Yaqub la tudd day tax yonent moom it ab Yaqub ab yonent la mu ne nañ def pexe moo xam ne day tax mu gëm ne maanaam Yuusuf rëyuñ ko waaye dafa sànku ñu ne pexe moom mooy lan mooy dañ naan ko till yi lekk nañ ko te pour mu gën a gëm ni till yee ko lekk mooy nañ fob yére bi taqal ci deret buñ ci taqalee deret ne ko gis nga ñu daan ne waaw pexe moom baax na daal di jël yére ba taqal ci deret daal di yóbbu ba pare sax toog tardé nga xam ne teelu ñoo dem waaye dañ fa bàyyi ba boore gee ñu door faa jóge mel ne maanaam buñ àggee dañu am lay ne kat moom kat dañ ko doon wër
wër nañ ba sonn door a gis ni til yi lekk na ko. moo tax suñ borom bi ne ñu ñëw ca waxtu gee di jooy nag di jooy bi ñuy jooy dañ ne qaalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b. bi ñëwee ginnaaw gee di jooy noonu ne yow di suñ baay ñun daal dañoo demoon di kursu ji bàyyi yusufa ci suñ bagage yi ndaka ñuy kursu dem rek ndekete wuti til yi bett nañu ginnaaw lekk ko. waaye xam nañ ne seen baay moom loolu du ko mën a gëm parce que jooju wax moom dana xaw a doy waar. moo tax mu ne ko wama anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin yow moom doo ñu gëm sax donte buñ nekkee ne li ñuy wax dëggu nañ ci. moo kii wax lu amul du wóolu boppam ni nga xamee ne nii xam na ni lii muy wax amul day foog ne yow mi muy waxal nit xam nga ko moo tax da koy jéem a dëgëral. moo tax ñaare boo gisee nit kuy bari lu muy waat lu mu wax ne wallahi lii nii di ci waataat te bari loolu lu mu koy def wóorul parce que dafa wóoluwul boppam moo tax. ñii comme que wóoluwuñ seen bopp moo tax ñu daal di tàmbale naan ko yow kay xam nañ ne sax doo ñu gëm donte sax dëggu nañ. ñu daal di indi yére bi ne ko gis nga de til yaa ko lekk ba deret jàng nii sax wa jaaw ala qamisi bi damin kadib. waaye seen baay moom lu mu leen wax qaala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. dane leen seen bakkan daal dafa mel ne dafa am mbir mu bon moo xam ne da leen ko digal ba ngeen def ko maanaam daal Yuusuf mii til yi lekkuñ ko de ndax seen baay fàttaliku na gént gi Yuusuf géntoon te xam na ne gént googu am na lu muy firi mooy ëllëg danañ dem ba ñoom ñi ñëpp toog di ko sujjóotal kon diggante bi moom faatu moom mënu ko fee def kon am na lu xew xam na ne daal am na lu xew mu ne waaye nag danaa ko muñ gu rafet kon xam na ne tey am nattu dal na ci kawam yàllaa ngi koy nattu ma ngi nattu Yuusuf it mu ne ko danaa ko muñ gu rafet. fii la ñuy yem ba subaak jàmm ñu àggale. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي